di maam nampal nu yaa di faasa baax gisunu maam danoo ngi raam ku ñàkk ndey day namp maam Seex Moodu baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax ku daa sago bay faasa baax ba xëy di gis Seex Moodu baax santal te xam ni léppay baax mbër maa ko wax di faasa baax dama jugoon di warati bàyyi Sëriñ Moodu mati ñu wax ma wey na jannati moo kum fa nekkal foofa baax ma xam ni xencu ay mbiram bu wér te siiwal ay jikkoom bu wér te fonk waa këram moo ma jëriñ ci faasa baax bismillaahi rahmaani rahiim waa Daaru Bakhoum TV ñoo ñëw fii tey ci Cheikh Abdou Lahad doon ko siyaare si waaye dafa woo sëñ Mbàkke mi nga xam bi ni kenn la ci moom di rakk ci moom di doomi Cheikh Modou Bakhoum mu boole koog noonu mu jéem a tàbbal ay kàddoom ci Daaru Bakhoum TV képp ñu ngi ñaan na képp koo xam ne teewlu nga ko mbaa nga diglu ko lépp lu ciy njariñ rek yàlla na ko bokk ci barkab Daaru Bakhoum kon sëriñ Mbàkke Bakhoum waa Daaru Bakhoum TV ñoo ñëw fii ci kër sëñ Modou Bakhoum ibnu sëñ Mor Faasa Bakhoum mbaar mi nga xam ne ni kenn ku xam sëñ Modou Bakhoum fi nga ko daan fekk kon bu ñëwee tey fekk fi doomam ja baax jee mu ni kàddu gi sëñ Mbàkke Bakhoum laa koy jox des na sawar lool jox la ko kon sëñ Mbàkke Bakhoum ñu ngi lay laaj ci Daaru Bakhoum ak ci taxawaayub daaru ak ci cant gi nga xam ni itam ni nga koy jëmmal ba suñ borom dogal tey bis bii tey sa baay baax ba yàlla dugal ko ci bis bi ba tey lépp day tawfeex it ñu ngi lay ñaan di ci barkeelu sa kàddu loo ci mën a xam ci lu baax ak ñaan wax nu ko ci Daaru Bakhoum TV bisimilah. auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbooloo mi ñu ngi leen nuyu ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di nuyu ci kenn ku nekk sa tur ak sa sant di jiital nuyoo bi Serigne Modou Fari Bakhoum mi nga xam moo fi nekkal Serigne Gora Bakhoum ñaan suñu borom yàggal ko fi nuyu Serigne Darou Bakhoum mi fi nekkal Serigne Ibra Bakhoum suñu borom yàggal ko fi nuyu Serigne Cheikh Bakhoum mi nga xam moo fi nekkal Serigne Mor Faasa Bakhoum suñu borom yàggal ko fi ba lépp loo xam si nal na ko ci liggéeyal maam waajuram wa suñu borom yeggaleel ko ci barke Seexul Xaddim di ko ñaanal sëriñ Mujjoob Bakhoum mi fi nekkal sëriñ Maas Bakhoum ñaan moom itam lépp lu mu bëgg liggéey ci buntu kër waajuram suñu borom defal ko di jël nuyoo bu Daaru Bakhoum bépp di ko teg ci loxob Sëriñ Abdou Lahad Bakhoum mi nga xam ne moo fi toog tey jotaab sëriñ Modou Bakhoum di ci teg sëriñ Xaadim Bakhoum mi rakkam ak sëriñ Mor Faasa Bakhoum mi ay rakkam ñaan ñooñu ànd noonu toppantey noonu suñu borom àndale leen noonu ba lépp loo xam ne si ni yéene nañ ko seen waajur rek suñu borom defal leen ko di nuyu mama nga xam ne si moo fi indi tey télé bi di Daaru Bakhoum TV dañ leen di siyaare bu baax di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax ci li nga laaj ci solo bés bi ak Daaru Bakhoum di leen ci sawar ci wax ci ndax am na luñ ci xam loo xam ci kippaa ak sëriñ bi lañ ko xamee muy bis bii ñu koy def ndax ña ko daan def de mën nañoo fintooni daanaka ña ko daan def ñëpp am nañuy sët daanaka ku ci soñ boom dolool ak njaboot rek am nga sët moo xam góor la moo xam jigéen nga sëriñ bi tam àndoon ko ak ñoom di ko doxee doxinu rafet bëggoon bis bi fonkoon bis bi lool bis bi am na lu mu ko jaraloon ba yegg na ci tabaski yi daan ñëw sax daan na jëlum tabaski bàyyi ngir bis bi waxan na waa dëkk bi tam bis bi bu ngeen ko mënatut wax leen ma ko ma koy defal sama bopp kon sëñ bi bis bi ñoroon na ko ñor gum ko ñoroon nag daa mujjoon ñor googu daa demam ba wàll ci njaboot gi wàll si ci taalibe yi wàll si ci dëkkandoo yi ndax mbay selee ko nañ jàng buñ demee ba Xaadim Géey tey di ko war a koo fanaane kon ku ne xam nañ la ci sëriñ bi bëggoon ñëw na tey ci bis bi ko sëñ ñu ci boole sëñ Modou Bakhoum di ko ci fàttaliku jëfama ndax suñ borom di jaawale jëfi kenn ak kenn lu waaye jëf rek jàpp ne yaa ko moom nit ñi nag fi ñu rawantee mooy pësteef ak pas-pas ndax Sëriñ Tuubaa yoonam lu mu defoon leneen lu du pësteef rek faneen foo dem fekk ko fa ndax ba dee jàng wala julli di nga dem ci ñu la ko dàq fuuf ndax bàyyi nañuy naa fay téeméer ràkk waaye yooni pësteef la ko sëñ bi mooñe sëñ Modou Bakhoum pësteef boobu la doon doxee
te moom la jël roof ko ci njaboot gi ba pësteef boobu lañ fas yéene di ko doxee lépp lu ci sooxee nag dañuy xam ne suñu jëmm waaye lu waroon sëñ bi ci ñun rek def na ko ndax bu dee jàngal nañu bu dee yar nañu lu ñu war a xam nañ ko lu ñu def nag suñ coobaree bopp lañ ko jëf waaye lu waroon ci sëñ bi def na ko ndax wax na ñuy gis jëf na ñuy gis fu ñu mën a wane nit ku baax sëñ bi yóbbu na fa ak njabootam wane leen fa wane ñii laa am nii laay doxee ak taalibe yi laa am bu ngeen jàppee taalibe yi jàpp nañ ma su ngeen bàyyee taalibe bàyyi ngeen ma te da ko daan jëfe ñu koy gis moo koy waxee xewul benn taalibe ku ci gàttum xel nag di ngeen man dong la sëñ bi jàpp ndax doxin wu mu daan doxe ak yow ci doxinu taalibe wan ne ko la ko sëñ Mor Fass dénkoon ñaanu ëllëg yomal xayam mu dajeeg sëñ Mor Fass di ruus ci digganteem ak taalibe digganteem ak njaboot gi loolu la doon sàmm diir bi mu fi nekk 77 ba 2022 bii loolu la sëñ bi doon sàmm bi mu fi jógee ba tey jii tam tiituñu dara jàquñu dara ragaluñu dara ndax kim ñu booleel yiir nañu jàppale nañu tatagal nañu donte ñoo bokk sëriñ bee tam am na cër buñ koy xoolee ndax suñu ëpp laat la woon waaye tey suñu ëpp laat la ak suñu muru baaxum lu ñuy xool ci moom rek xoolatuñ suñu ëpp laat suñu muru baaxum la ñuy xool ndax suñu Sidi Mbàkke Daaru Salaam wax nañ yéen ñàkku leen suñu ëpp laat a ñàkk te nangoo naa ci kàddu sëñ bi mu ni ku ni sa waajur bu fi nekkoon la ma ko defal ma def ko sa taaw baay nekk fi ci defoo ko nee la nga doon wax du dëgg te ñun suñu ëpp laat mii lañu am moo nekk suñu kanam lu mu ñu tere bàyyi nañ loola suur nañ ko luutu ak taalibe nag mën nañ koo muñ ci moom luutu ak taalibe mën nañ koo muñ ci moom ndax nii lañ àndoon moom ak sëriñ bi nekk mu rafet ba ak basang lu mu xat bu ngeen mësaa ñëw ci ngeen ñu fekk ñu toog loolu moom daaru boo xam gépp seeta nañ ko li ci tegaat mooy dëkk bi nekkin ngoo xam ne si ni taalibe yi ñoo fi nekk ak dongo yi dongo yi ak taalibe yi ak dongo yi ñu xam ni dëkk bii mag ñi dañ koo defaroon di dëkkub defaru di dëkkub sàkku ngërëm koo xeeb nag ba dem faneen doo fa gis lu gën a kawe li nekk fii waxuma la daaru boo xam ñëw nga fekkoo fi kenn waaye pàkkub kese bi rek loo fi ñaan suñ boom defal la waxuma nga ñëw fekk fa ay jëmm yoo xam ne suñ boom dañeen defar ci jaamu yàlla ba luñ bëgg suñ borom mu am ko boo ñëwoon fekk pàkkub kese loo fi ñaan suñ boom defal la ko rawatina nga ñëw fekk fi njabootuk sëriñ bi ñu toog kenn ku nekk mat la nga mat sëkk fas yéene nag maam dëkk bi ni ñu nekke mu ñu ñaan yàlla mu continuer ndax lii ñuy wax nii lu ñu yaakaar ne dina yegg fa sori ndax ci média la waaye nekkin wi ngi nekk ak yéen dañuy ñaan suñu borom lépp loo xam si mën nañu koo téyel mën ñu koo sàmmal ndax moo mën a téye moo mën a sàmm mu sàmmal ñu ko nekkin wi ñu nekk ak yéen ci dëkk bi mu rafet nekkin wi nekk ak taalibe yi mu rafet ndax sëriñ bi dañoo bàyyeek loo xam ni nam ko sàmmeloon suñu Mor Fass lañ ko fas yéene sàmmele ginnaawam wala nga sàmmele lu kawe loola ba lay soñ war ngaa góorgóorlu nañ góorgóor waaye ngir yàlla xam ni nituk daaru baaxum yëmut ak nituk faneen mën ngaa dëkk Tuubaa ñu tudd la sax am nañu lay xoole waaye buñ ne daaru baaxum la dëkk nga may melokaan meneen dañ est-ce que daaru baaxum la dëkk moo xam tëgg la moo xam fecc moo xam lu mu doon ba ci mbootaay jigéen ñi woote sax mën nañ ko def nu bokkut ak ni muy ni jamono mel ndax mën ngeen toog laaj la ngeen laaj kenn ko ne dem sa kër waaye tëgg akum fecc ak leen lu mu mën a doon nu ko suñ mën taxaa bañ a Tuubaa ni ñu ko bañee fii moo ko raw loolu moom dañoo bëgg ñëpp bàyyi ko xel moo xam ak collo moo xam lu mu mën a doon nu ñu koy bàyyee Tuubaa noonu lañ bëgg ñu bàyyi ko ci daaru baaxam gii ndax day dëkkub murit di dëkkub sëriñ di dëkkub roy waay nag ku fa dëkk la waa dëkk bëgg da nga cay ne nga xam ni kii melokaan daaru baaxam la ndax boo jéggee tur dir bu gàtt nit dina la jox ab cër bam lay jox kenn dong koy waral muy Sëñ Mor Fass ñun duñu dara Sëñ Mor Fass rek lañu am moom la ñu sagoo moom la ñu tiitaroo ndax Sëñ boo xam ne mos naa wax ne ma nit de bu la nuyoo mat la bàyyi summi mbaxanaam summi dàllam jox la addiyam nee na boo xoolee sa bopp dos gor xool la tax ma def loola kon ñun ak taalibe rek lañu war a xeeñtu te fuñ mën a nekkat moom lañu xeeñtu bëgguñ lu du ak taalibe ndax ba dee alala mën nañ ko am leneen lu nekk mën nañ ko am waaye ak taalibe nag moo ñu ñor ndax suñu waaj moom la ñu nàmpatal xamuñ leneen lu dul moom mbir lu mu tuut nee la ci def noo xam ne si nga xam ne lii ak taalibe moo waral mu def la ko man la caa gëdd sax ba ku jóg jotaay ba dina jàpp ni dangaa xeeb wala dara waaye bëgg laa defar moo tax ndax fii li ma wax ñu bari xam ne ko nit daan na fi ñëw sax nga mu attaaya loola
wala mu lay xelloo kafe te boo demoon këram ca kaw la lay teg kon sëñ bi am na lu muy wane foofu lam ñu wanoon nag saa bu nekk ca la ñuy dox lépp loo xamante si ni yéenewoon nañ ko sëñ bi sëñ Abdou Lahad lañ ko fas yéene mottalee ndax ñoom lu ñëm ñu féete kanam lu ñu bëgg mooy suñu bëgg lu ñu bañ mooy suñu bañ fëgg ñu seen ñu nekk fa te gisu leen ko jàppale leen ndigalam lañ fa ñëwee ndax du fépp nga doomu aadama mën a teew ndax yoon wi ku fi am mag am fi baay bu la neexee noppalu ndax boo wénee say rakk ñu dem bu la sa baay yónnee nga dem lii mu ñu jox ñu koy wax ne lott nañ ci wax ko lool ndax dañ ci am yéene bu ko neexoon moo koy wax la bopp waaye dañ ci sànni ay kàddu rek ndax bis bu ñoroon Sëñ Mudu Baaxum la bis bu mu bëggoon la bis bu mu fonkan la alal ma ci daa njëkk moo ci daa mujj wax nañ sa naam bu ngeen ko tëlee wax leen moo koy def kon ñun suñu fi bàyyee bis boobu mu ñëw ba yàlla dogal mu tombeek bis boo xam ne si ni ci la wuy ji suñ borom kon ku ne xam ne lam doon jëf neenut ci ku ne xam nañ Sëñ Mudu Baaxum am na ngërëm ndax am na ngërëmul Sëñ Amidun te Sëñ Amidun am na ngërëmul Sëñ Mudu Maamun te Sëñ Mudu Maamun am na ngërëmul Sëñ Tuubaa kon Sëñ Mudu Baaxum am na ngërëmul Sëñ Tuubaa ku mu gërëm nga da nga am ngërëm kon ñi mu fi nekkaloon ñun man dama leen a ñee ndax wér na ma ni am na ngërëmal Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa moom gërëm na Sëñ Mudu Maamun ba ne ko ñàkki bàkkaar mu liggéeyal ko liggéeyal Sëñ Siidi mi nga xam ne Sëñ Siidi ku ne xam ne am na ngërëmal Sëñ Amidun Sëñ Mudu Baaxum làq na ngërëm ndax mooy taalibe bi ko njëkk a jox boppam ginnaaw Sëñ Amidun bi mu fi jógee kon ñun Daaru Salaam rek lañ am na ko Sëñ Mudu Baaxum daan waxee rek lu dul Daaru Salaam foo ñu fa gis mën nañ faa maslaa waaye soxluñ fa dara bu dee ñaan am nañ fu mu doy sëkk muy Daaru Salaam maslaa nag ci doomu aadama moo mënta ñàkk ndax sëriñ bu nekk am nga foo jokk nit sax dina jokk cib sëriñam du man ci moom lu bari waaye Sëñ Tuubaa la ko fay xoole waaye bu mbir noonu këtt ni jon ni moom faneen lay dem ji sàkku ko fa ndax mos naa dégg ci nettali yi am ko Sëñ Mor Faas am lu mu ko laaj mu ne ko su ma la ko naree jox ko saab sëriñ Sëñ Mor Faas ne ko ndokk kon yàlla ba mu ko wanee ginnaaw mu ne ko damaa mënoon ci moom lu ab sëriñam mënu ci moom bëgg koo dindil teguñ ko dara mbir ma gaar ko la ko Sëñ Mor doon laaj mu gàddu ko andi Sëñ Mor ne ko loolu ñëw na ba pare lii ma mën nga koo def addee mën ko addee mën ko nañ ko yóbbu ci wana wi kon ku ne xam nañ jokk mënta ñàkk waaye maslaat fi lañ ko fekk muy maslaam diggante taalibe akub sëriñ di kóllëre wóllëre goo xam ne kenn ku nekk soo ko jàppee ci nit bu la ab taalibe sab sëriñ ji ramuur sax kóllëre googu mën na laa ram ndax am na koo xam dégg naa Sëñ Mor fekk wóor ab dencam waaye ba mu ñëwee ci bopp ba la toog ni kóllëre gam séqoon ak man tey ji la koy xam lu ab sëriñam gaaw ma tabal ko àjjana kon bu ñu kóllërante nañu kóllërante ku mat a kóllëreel ndax kóllëre bokk na ci li nga xam ëllëg yoo mel xëy am dañ koy laaj bu loolu jàllee ñu yaraat suñu bopp yaraat njaboot gi ndax kenn ku nekk ëllëg yoo mel xëy am dañuy laaj la nga yoroon noo koy sàmmee lii ñuy sàmm nii nag nga xam am na ku ne ci bopp ba luñ ko ci mën a jàppale ci sàmm des na ko jàppale luñ ci mën ci defal ko des na ko def ndax lu yàqu ñu la yàqul lu baax ñu ñëpp la baaxal waaye alhamdulilah ba mu yoree melam wii ndax nekk na fekk ñun ab diir ku baax ko doo ñëwoon ginnaaw te ba mu ñu wanee ginnaaw taxu ñu ragal ci dara ndax lépp loo xam ne si nit ku baax jëflante na ko ak nit Sëñ Mudu Baaxum jëflante na ko ak ñun ba dee yaram bu dee jikko yoo xam ne si doomu aadama rek am ba koo gis fonk gis nañ ko Sëñ Mudu Baaxum man mel na mag sax wax na ma ne man de njabootu Sëñ Mudu Baaxum gi dañ maa jaaxal ndax fu ngi dem ca kanam rek la ñuy nekk loolu li tax ma xam loolu ni lu wér la mooy sëñ bi loo ko mës a ñaan ni ko ñaanal ma ko mun sax leen ci jub ak jaamu yàlla lu ngeen bëgg yàlla def ko te loolu tey jii laa ko gën a gëm ndax bam ñu wanee ginnaaw tey jii bu fekkoon lam ñu daan digal nekkuñ ca taalibe yi ñooñu ëpp fu la fuuf dem ci keneen la ñuy def ñun ñii dañuy toltolantu duñ am kenn ci suba dañuy futteeku dem liggéey ndax bu dee doole am nañ ko bu dee jooma am nañ ko waaye nag daa am loo xam ne suñu borom dañu koo dénk loolu la ñuy sàmm suñu diggante ak yéen bëgg ngeen sàmm lañu ko ngir yàlla ak yonente bi nañ yaraa njaboot gi ca jàngal leen ndax lor sa doom weesuut di ko kapp-kappal wax nañ ëllëg yoo xam nit dina wax boobu wala tab ajo doom ni ko kaay mu ne ko loolu mu ne ko adduna yoroo ma fi jàngaloo ma te loolu ku ne war na koo daw ci sang njaboot diggante bi nga koy ñàkke ba bi muy ñëwaat ci yow di la amal njariñ diggante boobu diir bu gàtt la ndax Sëñ Abdou Lahad mi ngi ko tënk ci ñett juróom-ñaar juróom-ñaar yi njëkk yi ku ko tee di buur di baadoo la yeneen juróom-ñaar yi muy fukk at ak ñett fexeel mu xam lu mu war a xam ci lislaam yeneen juróom-ñaar yi muy fukk at ak juróom-ñett nga bàyyi ko boppam lislaam topp na ko jëf xam na lu baax xam na lu mën lu mu defati boppam
kon njaboot gi nañ leen yar te jàngal leen xamal leen lislaam ndax loolu doo nga fay jariñu danañ jëriñu fi keneen koo naw bu yóbbu ko beneen bis dina ñëw ñu buñ tegeb kaamil ci ginnaaw lay féete ci loolu doomi jullit ju nekk war na koo bañal sa bopp doomi góor ju nekk war na ko dawal sa njaboot gone yi nag xamuñ dara mag ñi leen tette rek kàddu yi nag gudd na waaye dañ koy jéggulu sëriñ bi ndax liñ yéenee wax lépp xajul ci bis bi waaye sëñ bi moom koo xam ne am na tawfeex suñu borom ndax bis bi mu dëpp ak waajuram rek ku nekk bëgg na ko am waaye moom la ko suñu borom sédd te day mel lu mu doon jëfal suñu borom la ba suñu borom fayoo ko bis bii kon dañuy ñaan fee mu nekk ak waajuram suñu borom yokk fa ay leeram dolli ko fa tawfeex di wéru ci xam nañ nattali nu am na ko ndax ba mu fi jógee ba tey ji njabootu ko boppam gii ajuma ju nekk des wàcceel ko kaamil ajuma jot des na ko wàcceel ko kaamil loolu nag li koy maye moom yar sa njaboot ci lislaam donc man bari ñoo xam du mat lu bari ñoo xam si nii bañu faatoog tey ji amuñ kaamil mat bu bis bañ leen ko ñaanlee ci sarax saak tey ji delluwaatuñ ci kaamil kon loolu ko nga xam ne yar sa njaboot ci lu baax moo ko man kon nañ yar njaboot gi ca jàngal leen xam lislaam rek a fiy jariñe te ñu doonaatoog taalibe buñ xenk lu leen ludul sëriñ bi bëgguk sëriñ bi nay suñu bëgg bañuk sëriñ bi nay suñu bariñ daaru boo xam ci kanam nag moom dañ leen di ñaanal rek lépp loo xamante si nii yéene nañ ko ci dëkk bi rek suñu borom jàppandal leen loolu ak daaru boo xam ci kanam gi itam moom itam suñu borom defal leen loolu ak daaru boo xam TV gi itam suñu borom defal leen loolu lépp loo xam si nii yéene nañ ko ci dëkk bi rek suñu borom defal leen ko defal ko taalibe ak képp koo xamante si ñëw nga ci bis bi moo xam jëmmi suñu Mor Faasa la yëkkati moo xam jëmmi suñu boo xam yëkkati moo xam suñu jëmal yëkkati moo xam jëmmi dëkk bee la yëkkati aajo joo fi indi ak tawat ju mu doon suñu borom saafaraal la ko ci barke suñu Mor Faasa bam ñu ngi koy ñaanal ñëpp di ko jégalu sëriñ bu baax kàddu yi yëkkati ci kanam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh jërëjëf sëñ maam jërëjëf sëñ Mbàkke kàddu yi rafet na tege na ci yoon itam ba tey ñu ngi lay dollee ñaanal di ñaanal sa mag jee yal na ko yàlla may fanu gudd yal na ko yàlla may wér fépp foo xam ne bàyyam ba tegal na fa tànkam te amante yéene te yeggut yàlla na ko suñ borom may kattan gu mu ko mën a yeggalee ci njabootu sëñ Modou Bakhoum gi nun nag sunum xel dal na sunu xol sedd na heure bii daaw ku ne xam na ni xol yaa ngi jax-jaxi waaye rey jii tey bis bii nu taxaw tey ku ne xam na ne xol yi sedd na ndax lan njabootum gi mu fi bàyyi te moom mi mu ne ca bopp ba muy sëñ Abdou Lahad Mele wuuf na rakk yi wuuf na taalibe yi wuuf na kër gi lépp loo xam ne ni yittey sëñ bi la woon moo xam Daaru Salaam la moo xam lépp lu ma doon sëñ bi baalan ko fi sunum xel dal na ci sunu xol sedd na ci ndax wax dëgg yàlla suñu borom dimbil na ko ba yeggale na ko foo xam ne sax sëñ bi bàyyiwu ko foon kon jërë ngeen jëf Bakhoum yàlla leen yàlla yàggal yàlla leen yàlla taxawu yàlla leen yàlla jàmmal ginnaaw bu loolu wéet suñuy bokk dañ fee nekk yoo xam ne dañoo bokk tund wi bokk toora daanaka mën naa ne bu ñu nee Daaru Bakhoum ni toora ndax suñu waajur suñu sëriñ bu baax ba muy Cheikh Mor Faasa Bakhoum jàpp na ni ku ne xam na ni ay waajuram toora lañ jóge woon ñëw fii di liggéey ba suñ borom dogal ñu mel ni fi Cheikh Mor Faasa kon bu ngeen ñëwee fii ci Cheikh Abdou Lahad yàlla dogal ngeen fekk fi njabootu toora rafet na ngeen dugal leen ci Daaru Bakhoum TV bu ko defee ñoom bu ñu amee lépp loo xam sànni luñ ci sànni ñu sànni ko ci bisimilah. Baye Bara Tambadou taalibe sëñ Mor Faasa Bakhoum ci li ñu xam ci moom taalibe Daaru Bakhoum boo xam ni ku ne xamal na ko ca daara bépp bu nangu ndigal kii lañ naan Tambadou xasaayit kon moom la ñuy bëgg a jox kàddu gi mu wax ci Daaru Bakhoum TV moom it lim xam ci diggante Daaru ak Toora kon bisimilah Baye Bara kàddu gaangoo. ok bisimilahi rahmaani barkat Cheikh Abdou Lahad Bakhoum ci ndigalam ci sañ-sañam ci yaatalam ci bëgg gum bëgg Toora yaatal gum yaatal Toora te nun amuñu lu dul Daaru Bakhoum amuñu lu dul sëñ Abdou Lahad mii toog tey ndax way juróom moo nu boole woon ak moom mu sëñ Modou Bakhoum jiitun ci liggéey bi dinu tette ba waxtu wi tey sëñ Abdou Lahad toog fi toogaay bi mu toog nag sunu xel dal na ci sunu xol sedd na gis nañu fi mu teg Toora it lawan ca maam ñoom du fi jóg mukk fa sunu yéene deltu ci ginnaaw ndaxte de am na luñ ci xam tuuti loo xamante ni mën nañ koo wax ndax mbir mi yàgg na am na sama rakk ji ñuy wax Abdou Tambadou noo bokk benn baay saa baay jël nu waxtu takku sa indi nu fii yóbbu nu daara bépp xam naa 55 56 fi lay toll kon léegi mu amee fan ah xëy na wax ji dina rëy ci nun ëpp na ci nun ci li nga xamante ne bii dañuy wàll goo xamante ni sunu xam-xam yéggu ca waaye nag am na luñ ci mën a nettali mooy sëñ Mor Faasa képp ku mën a doon bu masaa ñëw fii di wax bu nu mekkee ca daara ja di ay tuut tànk li mu nu jëkk a wax moo di góorgóorlu leen
liggéey yàggul te njariñ amatul yam waay di ngeen fi jógee ba kenn ku ci nekk di nga xam ne ku sa daaru neex sa daaraa naqari kon léegi góorgóor leen liggéey yàggul te njariñ amatul yam waay ba nu ko noppee gis nu topp sëñ Mudu boobaak léegi ndigal la sëñ Mor daan joxe wuutewul ak sëñ Mudu baax di joxe ba suñu jonne tey fas nañu yéene teg suñu tànk ca loolee te duñ ci deltu ginnaaw Sidi Tambadou mi nga xam ne mooy suñu jëriñ fa daaru fa toora fas nañu yéene di ko jiital ba faw ab sët la doom la waaye nag itam ak jëwriñ la waaw fu ñu teg suñu tànk na leen wóor ni moom la ñu jiital suñu kanam ak sëñ Bay Géey mii ci ndigaloon mag ñaar di Moussa Tambadou ak sëñ Géey Baye sëñ Géey ñoom ñoo ñëpp ak sëñ Bàcc Tambadou mii borom dëkk bi tey li nga xamante ne fas nañu yéene duñu ca tegg suñu tànk daal moo di seen i digal duñ ko ju benn bu ngeen ko gisee ak bu ngeen leen gisul noo ngi fi seen kanam fas yéene di liggéey booba ngir yàlla ànd koog ñoom saa suñ ñëwee yàlla nañ ñu nungul suñu taalibe yàlla nañ ko jàmmal yàlla nañ ko téyel ba yàq wees ci jërëjëf leen sa borom yokk ndimbal kon bisimilah kon ñu jox si kàddu gi si daal mu ñaanal ñu mën a delloo yokkaat liggéey bi waaw. du baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax gisunu maam danoo ngi raam ku ñàkk ndey day namp maam Seex Moodu baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax ku daa sago bay faasa baax ba xëy di gis Seex Moodu baax santal te xam ni léppay baax mbër maa ko wax di faasa baax dama jugoon di warati bàyyi Sëriñ Moodu Mati ñu wax ma wey na jannati moo kum fa nekkal foofa baax ma xam ni xencu ay mbiram bu wér te siiwal ay jikkoom bu wér te fonk waa këram moo ma jëriñ ci faasa baax